jërë ngeen jëf yéen ñiy bàyyi xel seen site bi di minal xadimi ilal xadimi leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. xeeru nit ñi ci alal ni mu yàq àdduna bi kenn mënta wax lépp li ñuy dund léegi doy na waar ba jégg dayoo. dafa am benn boroom xam-xam di journaliste américain di écrivain maanaam di bindkatu téere di ko xereñ ci càmbar ak settantal politique gu Amérique ak Moyen-Orient maanaam di analyste de la politique américaine et du Moyen-Orient ñu di ko wax Chris Hedges. Chris moomu dafa wax ne we now live in a nation where doctors destroy health, lawyers destroy justice, universities destroy knowledge, governments destroy freedom, the press destroys information, religion destroys morals, and our banks destroy the economy. mu ne dañuy dund ci réew moo xam ne ñiy yëngu ci wàllum paj ñi ngi yàq wér-gu-yaramu nit ñi, ñiy yëngu ci wàllum àtte ñi ngi yàq àtte ci yoonu dëgg, université yi maanaam daara yu kawe yi ñi ngi yàq xam-xam, gouvernement yi maanaam nguur yi ñi ngi yàq liberté, ñiy yëngu ci wàllum tas xibaar ñi ngi yàq xibaar yi, diine mi ngi yàq jikko yi, banque yi ñi ngi yàq koom-koom mi. ci sunu déggin domaine yooyu mu wax yépp nag benn bu ci nekk dafa am ay charte ak i doxalin yu war ci liggéey ba nga xam ne ku ko respecté rek dara du yàq. moom la ñuy woowee déontologie professionnelle. ñu dégg ci kon ne ñenn ci ñi ŋànk liggéey yooyu ñoo dëppoo wut ak la war ca liggéey ba ci sababu bëgg àdduna ak daraje àdduna ak alali àdduna. nit ñi wërmaalatuñ doomu aadama, wërmaalatuñ ay xàqam, bopp sa bopp la ñuy dund léegi. kenn faalewut moroomam, bu dee xiif bu dee mar bu dee dee duñu ko yëgal sax seen yaram. ak nite ci boppam moo jeex ci nit ñi. jërë ngeen jëf yéen ñiy bàyyi xel seen site bi di minal xadimi ilal xadimi leen ñaanal jàmm ju sax dàkk.